yëngal doga bi ñëw na kaay saa bu la neexee damay yëngal daal sa dogo Happy Papa Bo, bye Papa Jare, Happy Papa Bo, Happy Papa Bo, bye Papa Jare, Happy Papa Bo. Asa Madin, bu ko jaaree dañ koy def. Waaw kay laay, yaay borom yoo. Loxo yi ci kaw, loxo yi ci kaw, loxo yi ci kaw. Bisa capi ay sa loxo sa kaw du rek capi ko mën na koy defee boy et puis xanaa amul ay caat ana caat yi seen loxo sa kaw di ko mën na koy defee boy et d'accord ma de ana taawi puusoo leen taawu ana taawu yi seen loxo ca kaw ku taawu sa loxo ca kaw taabu ko man nan la koy defee boy ati ñu dem na neex papa bi si sa gaay suri mari di ay ca mama jeena ba mooy sa yaay suri mari di ay ca Aïcha wuy na nasabi seen loxo ca kaw Aïcha wuy na Aïcha ruru ci mane ane loxo yi ci kaw Aïcha ci ruru Aïcha mane ane loxo yi ci kaw Aïcha